combat buñ ko subla woon suba. Sa Thiès mën na ñàkk làmb ji. waay Fara ak Eumeu Sène. moo ngi commencé wëlbatiku. da ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes ñun ñu leen baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di leen ko defalee di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek mu leen tax a jóg. tey yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaar lool doonatul jëmm ji ñuy présenté fii ci suñu plateforme jëmm ji mooy sëñ Abdallah borom xaas borom def gis sëñ Abdallah mii yaakaar naa miin ngeen ko ci réew mi ci xam-xamam bu sell ci laabir gi mi laabiree jaamu yàlla yi taxawu jaamu yàlla yi rek nekk yitteem sëñ Abdallah ñëw doon waxtaan ak moom tey ci ngëneelu xarum tabaski en général sëñ Abdallah bala ñoo guddal rek ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan yi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam yéen mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare waa Sénégal yëpp. di siyaare waa bitim réew di ñaanal xalifa général yi fi nekk sin sama sëriñ. seen Muntaqa Basiru yàlla na fa yàlla guddal ay fanam. te wëral cëram ci barke alxuraanu karim di ko ñaanale yeneen xalifa général yi yëpp macha allah. di nuyu waa site internet. Actu People ñoo ngi lay siyaare. siyaare nañ bu baax. dëgg la di siyaare ñi nga xam ne ñooñu safoo chaque jour di ñu seetaan di ñu laaj. dañu woote di ñu laaj di ñu safoo ñu leen di ñaanal. ñu ngi leen di nuyu bu baax daal. di ñaan lu yàlla def rek ñu ñaanal leen yàlla nangu ko si jàmm. ci amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf sëñ bi ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci tabaski. tabaski yàggatul dara ñu war a waxtaanee xarum tabaski en général muy lu ama njariñ loo xam ne war na cee génn mais fi ma bëgg ñu commencé ko d'abord mooy ñu dugg ci seet ba pare soog a ñëw ci wàllum xar seet. réew mi yëpp ànd na jox la bopp. seet sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis moo ci teg loxo. waaw jërëjëf Cissé ñoo ngi leen di siyaare bu baax alhamdulilah seet moom xam nga li nga doon moom day dëgër. ndono moom day dëgër lool. dëgg la te man sama liggéey yëpp dama ko doon. man soose jaaxanke la. sama yaay séeréer la. sama papa wàllu soose la. waaw macha allah kon dèjà loo doon rek day dëgër. dëgg la sama ñoom papa seenu yëpp. ay ñaan ay mbind yëpp ay sunguf dañ ko yëngu sama wàllu néegu yaay dañuy liggéey ay wàllu sunguf yooyu yëpp macha allah yëpp ma boole leen doon kon lu ma ci kii itam day dëgër dëgg la mu toll ni seet moom li ma la ci wax moo ci nekk dëgg la seet yëpp lu bari mën naa ko du ma ne yëpp laa mën de mais yu ma ci seetal nga ne boobu laa gën a mën dëgg la mais instant yi daal li ma la ci wax moo ci nekk rek ku fi toog ak ku fi toogul yëpp boo may seetloo sama téléphone bii laa lay seetloo waaw loolu moom man maa la ko wax dëgg la waaw moom laay wuyoo moom laay seete ku fi toog ak ku fi nekk ak ku fi nekkul yëpp moom laay seete yaakaar naa say tur ak sa tur yaay sa tur pap moom incha allah loo mën a nekk moo wax la ko soobee yàlla yaakaar naa déggaatu ko keneen koo xamante ni wax na ko seetu téléphone moom sëñ Abdallah rek laa koy déggee waaw fii la koy déggee de koo dégg mu wax ko rek da koo pirate de waaye man rek maa koy seet kenn ñemee ko wax waaw fi mu toll nii noo gars yi bu yàggee rek dina gis ku de dëgg la ne mën naa li dugg na fi gën na fi man de yàlla xam na ne day toog fii loo defee dara sax ma wax la ne def nga lii dëgg la muy góor muy jigéen boo dee mooykat boo taxawee mën la mooykat nga dangay mooy da ngay def lii boo yéexee ma wax la ñaata yoon nga ko def ak foo ko defee ak yooyu yëpp dëgg la macha allah yàlla xam na ko ak jigéen ak yooyu yëpp waaw jigéen ñu bëri boo toog man boo xamee dara man la xam nga dara ak ku mën a doon waaw te boo yeexee man li man la fi nga ko defee ak loolu yëpp loolu seet bu ko mën a gis moom day xaw a doy waar te li ma la wax nii ay qualité ay ñun laa la mën a jox seen numéro wala ngay kii nga déglu leen dana naa leen loolu am na dëgg la day toog fii ma ne ko lii am na lii am na lii am na mu ne ma ne ko waaw ma ne ko boobu mii ma wax tur yi fa nga ko defee ak la ka amee ma waxal ma wax ñaari tur ñett mu ne ma li ci de jarut nga koy lim dëgg la yàlla xam na ko waaw jërëjëf xam nga damay dégg ñu naan ay lim ay tur man dama man naa lim ay tur de mais lim tur day jaxase dit day indi problème dëgg la moo tax du ma ko kii même seetu maanaam sàcc boo xam ne dañ ko sàcc ci kër man du ma ko seet ndax luy jaxase man waxuma ci dugguma ci dëgg la ak luy tas ay seyu jaamul man du ma ci dugg walaay dëgg la sëñ Abdallah jërëjëf mu ngi noonu jërëjëf sëñ Abdallah borom xaas borom def gis bala ñoo ñëw si xar mi bëgg naa ñu wax tuuti ci actualité bi coowal Wally Seck fan yi yaa ngi koy dégg ak ay milliards ñoo xamante ne bi yaa ngi dégg fan yi dëkk bi yëngu ci ay ministres yoo xamante ne bi ñu ngi foon ñu convoqué leen fële ca pôle judiciaire mais rawatina Wally Seck mi nga xam ne kenn yaakaaru ko woon ci coow lu mel nii ëllëgu Wally Seck naka la sëñ Abdallah gisee waaw Wally Seck de sama xarit la nag sama xarit la ñoo ngi koy nuyu bu baax papaam lañ xamoon dëgg la xamoon naa papaam doon naa kii ba pare yàgg moom itam Wally jot naa koo xam ñoo ngi koy ñaanal rek bu fekkee loo xam ne
ay jafe-jafe la. yàlla génne ko si ak jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw loolu moom nit ku moom noonu lay julit mbokkam da nga koy ñaanal loolu. ndax nit ku baax la nit ku yéwén la ku nangoo dimbale nit ñi la. waaw en tout cas man sax dimbalewu ma de. mais ku nangoo dimbale ay nit la. dëgg la boo ko waxee noonu nit ñi dañuy foog ne yow day. waaw dëgg la loolu nga leeral. mais moom ku baax la. ku yaru la te ku tabe la te ku nangoo dimbale nit ñi la. dëgg la waaw ndax yéenewu ma ko mu dugg kaso yéenewu ma ko dara. waaw jàmm ak salaam rek laa bëgg mu am. macha allah. sëñ Abdallah bala ma koo fàtte bëgg naa ñu dugg ci face to face bu mag war naa am. Franc ak Eumeu Sène. war nañoo jàkkaarloo seen jàkkaarloo bu njëkk de. Franc Eumeu Sène donte des na mais combat boobu sëñ Abdallah loolu nga ci gisagum. waaw Franc Eumeu Sène de li ma la waxoon moo ci nekk man fi mu toll nii. ba nga fa njëkkee ñëw ne la bu doon làmb ja tey la Eumeu Sène mën naa daan. mais fi mu toll nii làmb yi ma gis. bu Franc ak Eumeu Sène. moom commencé wëlbatiku. même combat Sarko ak kii. Sa Thiès. fi mu toll nii fa ma taxawoon. nangootuma koo taxawee. waaw fi mu toll nii. gis nga Franc ak kii bi moom. macha allah buñ defee jàkkaarloo ba jàll daal mën naa la cee waxaat mais instant yi moom. dañuy def nii rek. kenn jékkoogut sa morom ñoom ñaar moom. dëgg la lamb ji moom day taxawagut benn côté daal. waaw day def nii. en tout cas bu njëkk nag Eumeu Sène ko téye woon normal. moo xam ne téye na ko moo nga xam ne moo ngi ci loxoom. dëgg la waa instant yi commencé naa rëcc nii. lu ci gën a waa kee daa xam ay sarax yu muy génne. ak yu ñu kii nee woon naa la lamb moom te moom dafa dugg ci séeréer yu bëri. dëgg la te xam nga. mbër mu mag. ak mu ndaw li muy jaral bu ndaw bi ak li muy jaral bu mag bi du bokk. loolu moom mooy problème bi. ñëwoon naa fi nga ne ma Zarko ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès nga ne woon jamono ji ndam li mu ngi ci Sa Thiès tey nga ne ma affaire yi mu ngi commencé di wëlbatiku. waaw li ma la wax kay nii. lu ma leer nañ la. man bu ma xasee wax ci làmb rek. billahi semaine bu ne dama koy topp. di ko listixaar di ko xool. dëgg la instant yi combat buñ ko subla woon suba. Sa Thiès mën na ñàkk làmb ji. ndax commencé nag di ko jekku. xam naa da koy génneel ay sarax ak yooyu. Eumeu Sène nag ndax kii Sa Thiès bu xamoon sarax yi mu war a génne. bu ko génneel ndam du génneel loxoom wallahi taalaahi. waaye xam nga nit ñi moom ñoo ngi noonu rek. yenn saa ñu dem foo xam ne ñii xam nañu làmb am na ñoo xam ne xamuñu làmb. dëgg la ñëw di leen ñaanal. waaye fi ma gisoon làmb ji. yàlla xam na ne bu fekkoon dëgër na ko téye ko ay sarax yi mu war a génne mu génne ko. wallahi kii Sa Thiès day daan kii Sarko dëgg la waaw dina ko daan waaye ni ma ko gisee nag moom. daa manqué ay sarax yu mu war a génne de. am na sarax yoo xam ne bu ko génne woon. wallahi taalaahi kenn mënut a fexe bu jëlut ndam li. waaye fi mu toll nii ndam laa ngi koy rëcc fi mu toll nii. ndam laa ngi koy rëcc daal man maa la ko wax. ndam laa ngi koy rëcc. wallahi ñaanalu ma ci kenn nag. dëgg la moom ma leeral. wallaay dëgg la ñaanalu ma ci kenn. Eumeu Sène it ñaanalu ma ko. Franc ñaanalu ma ko. Sa Thiès it ñaanalu ma ko. Sarko ñaanalu ma ko kenn kiiwut ku ñëw ñaanloo ma ci lu ma xam. dinaa la ñaanloo bu keneen ka ñëwoon ne ma ñaanal lay ñaanal ma ci. fekk ma ñaanal kenn ki dama laan la noonu mënuma laa ñaanal maa ngi ñaanal kii. dëgg la man damaa direct damaa déggu. wallahi taala ñaari mbër du ma leen engagé loolu mukk. waaw bu si ñëwit pour ma ñaan. bu may ñaan damay ñaan te aqulaay taxalaa. bu ma ci naree def am jubati wala leneen. yàlla na ma yàlla alak. man moom du ma ci jubantu du ma def leneen. te it du ma jël mbër pour yàq ko mukk bay laa yomb din du ma ko def. dëgg la waaw sëriñ Abdallah ñu jëm ci tabaski. ñu bëree di am xar tabaski bu ñuy rey. sëriñ Abdallah ne ma Cissé ñëwal ma wax la ci xaram tabaski ay mbóot yu bëree. mbóoti xaram tabaski d'abord sëriñ Abdallah. waaw jërëjëf Cissé mbootu xaru tabaski nag dafa bëri de. dafa bëri ay yu bëri njëriñ. yu bëri njëriñ la. dëgg la yoo xam ne yomb na. mën nga koo am. gis nga xaru tabaski nii. boo ko jëlee yeew ko. teg ngooñ ñi muy lekk. nga tegal ko ndox bu bés bi laa wax de. bés bi nga xam ne moom lañ ko war a rëy. bésu tabaski bi. léegi ndox moom muñ ko tegal. mu tiim ko naan ci door a dem. ak ngooñ ñu doon lekk. ñu jàppal ko mu dem rëy ko. ndox moom mu tiimoon di ko lekk. ndox di ko naan. boo bëggee bayre boole ci xorom ak suukar rek. nga koy sangoo. boo koy sangoo incha allah. da nga am bayre. boo bëggee loo jaay mu jarit loola. ndox moom loo ko wis mu jar. xam nga kon loolu am na solo. am na solo lool sax. ñaareel ba. ngooñ moom mu tiim. noonu la mu aay ci faj jabet. ngooñ mi xar mi doon lekk. moom mi doon lekk. waaw boo ko tibbee boole ko persi. ak ataaya. ak nebedaay. boo ko jëlee rek incha allah nga togg ko ba mu ñor. nga koy naan pari litre nii
boo ko jëlee def si lu 5 litres boo ko naanee ba mu jeex incha allah boo demee xoolaat suukar si dana wàññeeku bu baax boo ko defaatee mu deñ. soobee yàlla day faj jabet ci lu gaaw bu soobee yàlla. allahu akbar. waaw ba léegi. nga jëlaat xar moomu yóbbu ko buñ ko reyee ba pare. foofu deret ji tuuru. bu dee ndig luy métti. dëgg la. boo jëlee sagar yooyu fas ko bu la neexee nga fas ko ñetti fas bu dee jigéen. bu la neexee nga yóbbu ñaari fas. deret ji rek ngay jël rek def ko ci. di fas bismillaahi rahmaani rahiim rek. di fas. dugal ci deret ji noonu fi mu taa noonu. fas ba juróom-ñaar nga weer ko ba mu wow nga takk ko sa ndig. wallaahi taalaahi ndig fu mu fekk ndig luy métti mu deñ. ci lu gaaw. deret ja fa mu nekk noonu itam boo ko dindee. sànni ko foo xam ne da ngay bañ mu lakk. dëgg la du mos a lakk ba mukk. deretu xar mi. ba at ma dellu si wut foofa du lakk. laa ilaaha illallaah deret boobu. allahu akbar. bu dee nopp buy métti nag. ci xam-xam. bu dee nopp buy métti. lu mu mënoon di métti ba nga boromam di yuuxu këng di yuuxu di mbëkk fu ne mënatu a dégg. wala nopp bi bon jëlal si deret yoo def si morso tuuti tooyal ko bës ko mu dugg ci biir bu dalee balaa ngay compter balaa mat 20 mu arrêté. laa ilaaha illallaah man maa la ko wax. ci xam-xam doon nopp ji daa bënit. boo ko ci defaat ko si nopp ba dana déggaat. wallaahi tallaahi loolu man maa la ko wax ci xarum tabaski. ci xam-xam. waaw boo paree rey ko ba pare noonu dem yóbbu. yàpp ba moom naa ko bàyyeeg. waaw siise yeeg sam am mbay yeeg. kabara yeeg jalo rek. ak ñeseen yi. waaw loolu moom soxla wu ma ko. ak géeta yi. waaye man moom li ma see soxla mooy. sébarit bi mbaq gi ci biir boo ko weeree ba mu wow. nga dëbb ko ba mu nooy. boo gisee ku lekk dara nga sottil ko fenn boo ko joxee noonu mu naan rek lam lekk day jàll wala mu woccu ko. laa ilaaha illallaah maanaam mbaq gi buñ dindee mbaq gi. waaw lekk ñam ja nekk. waaw. laa ilaaha wallaahi boo ko dëbbee ba mu nooy. koo gisee ku lekk dara ku naan dañ koo jox lu lekk bu bon. ñam bu bon. boobu moo ko sottilee fenn rek jox ko bu ko lekkee mu jàll. day daw biir bi wala mu woccu ko rek. waaye loolu du ko rey. nga jëlaat loolu bëgg bayre jël bu la neexee nga jël cuuraay liba. bu dee booy suuro nga wut cuuraay liba ak cuuraay santang wala beneen cuuraay rek. nga boole ko moom incha allah boo koy suuru bu dee yëkkati ko rek di nga yëkkati nga am bayre. laa ilaaha illallaah. waaw bu la neexee nag bu dee booy sangoo booy yooyu. wutal cuuraay bu boole ko xorom ak suukar. ak sànqal di ko sangoo ak boo bëggee jaay mu jarit baax na loo ko wisit muy jar. loolu moom loolu mën na ko. macha allah nga jóge foofu. xam-xam daal dafa làqatu ndege. der boobu buñ ko saamee ba pare noonu ba teg ko. der bi ñu ko laloon noonu. der bi wut ay renk noonu waa ay bant yuñ koy renke koñ yi. juróom wala juróom-ñaar. mu renk ko moom wër. bant yooyu bu dee ama soxna boo xam ne nangut a toog ci kër gi bu dee fay di dem rek. dañ ci si benn bant rek. xaar ba mu génn kër gi booy dugg si kër gi rek nga bàyyi tànk bi mu duggee si biir kër gi. nga jël booba tànk booba rek samp ko ca rënk ko daaj ko fa ne maa ngi lay daaj fii bu mënatee génn kër gi bul mënatee fay. daaj ko ba mu dugg ci biir nga wocc ko fa. ci tànk bi mu dugg ci biir boo bëggoon taxu njaareem it du dem boo ko defee Ndakaaru yi boo ko taxu njaareem du fa dem. fi nga ko daaj fa lay des. fa lay des. laa bu demoon njaareem it dañ ñibbi si waat mënoo ci dara. allahu akbar. nga jógewaat foofu. der bi fi mu lalu woon am na suuf bu ñàkk bu fay ne. dëgg la ci suufu der bi boo ko tibbee. bëgg soxna soo xam ne daa bëgg a sëy nga boole koog tobu rat sawu fas wu góor. boole koog moom nga jox ko nga ko sangoo incha allah du fa yàgg te sëyiwut. mën ta toog 3 mois te sëyiwut. nga jël bu njarata jëlal si suuf soosa looy jaay lu ne nga boole ca xorom di ko ca wis incha allah day jar. ci sëñ Abdallah lu gaaw bu soobee yàlla loolu moom man maa la ko wax. Allahu akbar. ku ko def gisoo wax ma gisuma. Allahu akbar wallaahi taalaahi. sëñ Abdallah borom xaas borom def gis. waaw. béjjën yooyu it noonu nga gis noonu la mën a bayre. béjjënu xarum tabaski. noonu la mën a bayre. laa ilaaha gis nga ku bëggoon fu mboolee dugg. bu la neexee nga wut béjjën boobu boo ñemee laa wax de. waaw demal fu tan ne ay tan. waaw fu mu am met nii. nga jël béjjën yooyu nga gas ko suuf ba mu tolloog ki met bi balaa ñu ko lekk laa wax de. balaa ñu koy lekk. fii tani di ñëw. fii ñu ñëw. nga def foofa wut potu ndox ndagg samp ko foofa ci wetam ba mu gas ko def ci ndox ba mu maasee pind bi nga bàyyi noonu. gis nga tan bi njëkk a ñëw bu njëkkee ñëw. week bu mag bi ñëwut kenn du lekk. dëgg la tan yëpp dañuy ñëw taxaw ba mag bi wàccee. ba commencé lekk ñu door a lekk. léegi boo gisee ñuy lekk foofu ba xëcc meddu bi ba soox béjjën yi xam nga béjjën yi dañuy sol suuf ba fees. nga jël béjjën yooyu
nga wut coton nga saañe ko nga wut dalde mooy kii bi bu xonq bi noonu wala bu weex bi rek nga muure ko incha allah takk ko fa gis nga balaa nga koy jëli nag bu dee ku ñeme la xaaral bu 2 heures 2 heures du matin waaw nga jël si ko billahi boo jubee met ba potu ndag bi del di tàkk ndox ma nga gis si biir del di tàkk nii jàppit di kaw laa ilaaha boo ñëwee jël béjjën yooyu boo xëyee def ko noonu potu ndag boobu ndox bi fa ne foo ko wis nii mbooloo bi dafa el di bëri foo koy sel moom luy ñëw si yow di nga ko xam suba ñaata nit a war a ñëw si yow di nga xam Allahu akbar wallahi taala loolu moom xam-xam la force foo ko def force nit ñi ñëw wallahi taala laa ilaaha illallah waaw ci sëñ Abdallah borom xaas borom def gis wallahi xam-xam daal léegi dafa làqu léegi buumu xar maa des de buum nga boo amee doom bañ ñu violé ko wala doom bu góor nga bañ muy moy waaw buum boobu def ko ay cin teqale ko noonu pare ay cin dëgg la nga jox ko mu takk si ndigam moom seere incha allah kenn du ko violé mukk muy bu góor muy bu jigéen muy góor muy jigéen du fo mukk nga rocc ci wëñi buum gi waaw boo ko takkal du mooy mukk ci bay laa yow mi din laa yàlla ilaaha xam na illallah ko boo ko tiimoon bëgg ko mooy doo moon waaw loolu moom man maa la ko wax Allahu akbar waaw xar mi jeex na kon xar mi jeex na waaw ci sëñ Abdallah borom xaas borom def gis sëñ Abdallah bayre yi faw nga maye ci nag maanaam ñu bëree bëri ne soxla nañ ay bayre sëriñ Abdallah ay bayram du lu kenn du naataabale chaque jour dama koy wax man sama bopp doy naa ci seede fu ma toll damay jël seede ci sama bopp ndax muy seetaan mën a xam sëriñ Abdallah yor ay cangati bayre yoo xam ne képp ku mu ko sang sa waay foo toll cooli dina bëri macha allah sëriñ Abdallah ak bayre waa bayre moom ma wax la ci benn boobu mel ne soratu Yuusufa aaya boo jot nga def sa tur ak sa sant dëgg la waaye foo fekk keef yi maanaam fi mu defoon kaso nga def si salaamun xawlan min rabbi rahim dëgg la boo ko deful da ngay dugg kaso laa ilaaha illallah maanaam keef yi da nga koy ibbi non keef yi da nga koy fi mu bind kaso bi waaw fi mu bind kaso waaw da nga koy annulé def fa salaamun xawlan min rabbi rahim da nga koy dindi doo ko bind da nga koy dindi da nga koy dindi boo ko fa bàyyee da ngay dugg kaso def fa salaamun xawlan min rabbi rahim waaw moom jàmm ak salaam rek ngay am di nga am bayre di nga am jàmm ak salaam yàlla xam na ne boo ko defee ba mu àgg nga teg fee jël waaqixa aaya boo jot nga def si sa tur ak sun def maalun maanaam alal dëgg la nga def ko ba juróom-ñaari waaqixa moom ngay bind def ko Allahu akbar boole kook moom yëpp ut bërëwër ngel ak waswasoor bu nekk si xorondom ak juróom-ñaari sum yu nekk si xorondom nga boole kook moom ak sungufu ndimle bu nekk si xorondom nga boole kook moom man yooyu moom laay defar nii moom ma nga naan dëgg la walaay dëgg la boo ko defee incha allah koo ko jox mu sangoo semaine bi moom bu amut xaalis ne ko dootoo amati xaalis laa ilaaha illallah semaine bi danañ ko siiw te dana am xaalis Allahu akbar soobee yàlla yooyu moom ku ci bëgg faaw nga jokkoo ak sëñ Abdallah rek li ma koy waxee chaque jour yooyu ku ci bëgg bayre yu forox yooyu ku ci bëgg faaw nga jokkoo ak sëñ Abdallah borom xaas borom def gis numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché woo leen ko mu ñëw mu jox leen ci bayre yu forox toll yi foo mën a nekk ci Sénégal wala ci adduna bi boo jokkoo ak sëriñ Abdallah incha allahu rabbi sa bayre dana fekk ba fa nga nekk sëriñ Abdallah waxtaan wi gàtt na waaye nag xam-xam feeñ na fi feeñ na waaw dëgg yàlla xam-xam génn na ñu kontaan la bu baax a baax rek ñaanal la jàmm ak salaam bàyyi la nga tàggu mbokk yi rek gis nga ma publicité wala bu fekkee dafa am leneen waaw acca bismillah waaw gis nga ko bobaat bi koo xam ne awram dafa dellu waaw bu soobee yàlla bu ko jëlee rek dëgg la awra bi dana génnaat bu baax ni lay mel waaw bu ko koo xam ne awram dafa dellu waaw mën a tuta rëy bu dafa génn dafa dugg waaw incha allah bu dee rab a ko def bu dee liggéey ko def bu dee daa dellu noonu kese incha allah boo ko ciy diw rek muy dellu si wàllu kattalit yoo ngi koy am yoo xam ne incha allah ay reen lay nekk am na ci reen am nañ sunguf bu la ko joxee nga naan boo gisut ñu delloo la sa xaalis soobee yàlla loolu moom man maa la ko wax boo léegi it fa ma nekkoon laa nekk ku ma ñaanal gisoo taxawal ne gisuma te dinaa la delloo xaalis te commentaire nga na la wax ne ñaanal naa ko bés tel ak li te gisuma wallahi taala wallaay dëgg la ku kii rek kenn du ko wax de kenn du ko wax kenn du ko wax de man de gisaguma ko ne jaar naa ci sëñ Abdallah la ma ñaanal gisuma ko wax dëgg fa yàlla nag lu wér peng lay wax ku ma narta sotal sa si yow sa ñaanal la mu sotti yàlla bu ma xam yàlla bul ñëw si amiin yaa rabbal aalamiin waaw yàlla na koo xam ne itam bëgg naa
bëgg ngaa jëflanteeg man. boo gis sama vidéo wala gis sama leen boo ko seetaan rek xamal ne am nga saas. ndax man ku ma nar da jëriñ dara rek doo ma gis. doo wax ak walaay dëgg la wallaahi te mosuma seeti nit itam. ku feebar ba ma seeti ko dem xool ko nii fii ak weer wala ñaari weer mu gaañu. mosa am mosuma ko gis. macha allah yàlla xam na ko. la ilaha illallah soobee yàlla. waxtaan bi neex na lool macha allah Cissé. dëgg la kontaan na ci yow bu baax a baax. wallaay dëgg la maa gën a kontaan ci yow. jërëjëf sëñ Abdallah maa gën a kontaan ci yow bu baax a baax kontaan naa lool kontaan naa di ko seedeel mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan dinañ wax ne la kilifa gaa ngi nii képp ku jokkoo ak moom sa aajo faju ni ma koy waxee du ma taay di ci ko wax sëñ Abdallah borom xaas borom def gis woo leen ko seen aajo faju woo leen ko seen aajo faju képp ku am aajo ba fajuwut te seetaan vidéo bi ci yow la kilifa gi kontaane na bu baax mbokk yi wéy leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu del siwaat ak yéen ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf